tey nag sëñ bi dañoo bëggoon nga baaxee ñu si koto Ramli bisimilah. waaw xam nga côté démb am na fenn fu nu àggoon may wax ci wàllum horoscope ak Ramli askan bii nga xam ni muy Yuusufa ñu moom mi bélier du bélier scorpion la. waaw démb waaye nag moom ak bélier li tax nag juumuma ci ndax moom ak bélier ñoo bokk planète bi leen di doxoon muy biddéew muy Mars muy Mariix dégg nga ñoom ñaar ñoo ko bokk. moo tax mu juumloo ma ne bélier te scorpion la. moo tax askan bi gaaw ci xeex. ma ci wax toj liggéey xam ne moom da nga koy bind 66 wala 55 wala nga bind ko 77 boole ko pour fetal sangoo ko say tànk du laal suuf waaye xam ci nature bi amu ci solo. dégg nga waaw waaye daal mën nga ko booleeg ndox jarul nga koy baxal parce que scorpion askan bi ndox la biddéew bi ndox la donte moom planète am safara la waaye biddéew bi ndox la kon boobaa ndox mi jarul muy tàng. dégg nga ndax askan bi nga xam ne mooy Mars muy kii Omar moom it Mars la waaye nag biddéewam bélier la. kii signe astrologique am bélier la. moo tax askan bii di Omar moom ndoxam day tàng boo koy sangoo waaye moom Omar mii nag tey askan boo ko bëggee mbiram gën a gaaw da nga koy accompagner askan bi ki mu bokk ak kër muy Assane mi mu bokk kër Assane moom boo xoolee signam scorpion la planète bi doon Mars dégg nga moom ak Omar mii tey boo leen boolee si ñoo xam ne mënuñ am jàmm wala néegu sëy boo xam ne li ñu ciy def déedéet dafa bëri da nga leen di boolee mu boole ko meewu nag di ci sangu di ci naan moom ak soxnaam danañ am kaaraange seen néegu sëy ba noppi néegu sëy bi jafe-jafe moom du ci am ba abadan daayiman dégg yii nii dafa jar a xam waaw waaye nag tey jii loolu détail bu ndaw la waaye leeral li ma gën a bëgg a indi tax si askan yi mooy yoon yi ibbi ak yoon yi aar nit ki ak gis nga tey jii ku yor sa oto bañ oto bi accidenté bind ci Mahdi muy Muhammad waaw muy Mahdi boo ko ci bindee ruq boo xam ne kenn du ko dindi wala fenn du deñ incha allahu taala oto boobu du accidenté wu askan bii di Yuusufa tul la képp koo xam ne da nga ko bind sa yaram fenn fu la ko comme sa poxotaan wala sa digg ginnaaw nga bind ko ci ak marqueur loo xam ne du gaaw effacé wu incha allah buñ la dóoroon sax fetal du dugg loolu mënu nekk tul la dégg nga dafa jar a xam boo ko bindee ci kayit yi nga tax ko ba tey tul la kaaraange la ci nit ki waaye moom mi bii mi tey boo ko bindee tey ji si oto boobu du accidenté noonee la ko Assane di defee si ki nga xam ne dafa nekk ci voyage bu bindee ci oto ak Assane mi du accidenté te dana àgg ci jàmm te dina ci jële bànneex xu xel ak bànneexu xol ci voyage boobu du fa gis lu ko naqari yooyu dafa am ci askan te askan bu nekk daf ci am kotam dégg nga te amit ci gaawaayam dégg nga nit ñi nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax ci askan yi dafa duggante murabba démb rek maa ngi ciy wax askan yi ni mu duggante murabba tey murabba boo xoolee murabba li ci mag ñi di jëfandikoo yëpp boo demee si askan yi da nga ko ciy fekk dégg nga tey ji murabba li ci mag ñi di jëfandikoo boo demee si askan yi da nga ko ciy fekk te loolu dafa jar a xam dégg nga dafa jar a xam parce que tey xam-xam lépp nga xam ko mënul nekk waaye xam ci lu baree bari dafay am solo day tax ëllëg boo ci liggéey dara dafay gën a gaaw te la nga bëgg da nga koy mën a am en 100% doo ko mën a am 50 wala 60% kon askan yi noonu la tey jii askan bii di Yuusufa moom mi garabam sump moo koy gaawal mooy gaawal boo waaye nag dafa am noo koy sangoo ak waxtu ba nga koy jëfandikoo ak bësam loolu nag mënuma koo leeral ci internet dégg nga askan bii di Adama bëgg na mango torop bëgg na xobu mango torop waaye loolu rek laa ci mën a wax dégg nga moom tey dinaa ci maye sax benn bu yomb Adama mii képp koo xam ne sax dara dafa taxawul nga dem ba dugg ci benn âge dem ba am 40 ans amoo soxna amoo dara lu taxaw nga bëgg loolu rek yomb la bindal Adama mii muy benn ñaar nga bind ko 45 fois soo ko bindee nga wut pakki mango 7 nga boole koog moom baxal ko ci cin nag nga koy baxal këriñ mooy nekk gaz bi mooy nekk fa nga koy baxalee su ko defee boo ko bindee 45 fois moom Adama mi nga baxal ko ak mango ba mu bax nga koy sangoo incha allah soxna dana taxaw kër dana taxaw oto dana taxaw ay tukki dana taxaw
Adama mi gaaw na ci yoon boobu tey boo xoolee kër gi ki fa dëkk muy Mahdi dégg nga waaw kër gi tey gis nga tey fii mahabba lu ci gën a gaaw ci yoon bi amul waaw mahabba ak jubóole ay njaboot wala yooyu lu ko ci gën a gaaw amul fii nii ki nga xam dafa bëgg wërsëg tey boo xoolee askan bi fa dëkk mooy Idrissa ki nga xam dafa bëgg wërsëg moom it gaaw na ci yoon lool askan bi dëkk fii muy Ibrahima ki nga xam ne tey dafa bëgg doom njaboot yomb ko te boo xoolee Ibrahima sax lu ëpp ci seet ci njaboot lay wax dégg nga ak xaalis boo xam ne ma ngi yokk di dajaloo wala weccet wu sew boo xam ne juy bari lay doon lool tey boo xoolee askan bi nga xam ne moo dëkk fii muy Insa tey fii dañ fiy dugal nit ki nga xam dafa bëgg kaaraange dafa bëgg a mucc wala koo xam da koo bëgg a faj te exactement Insa ci loolee lay wax tey boo jëlee fii yoon bi dafay nopp waaw tey jii am na ci yenn téere yoo xam ne bëgguma cité téere yi tey boo demee fii nii daf ciy dugal ci wàllum nopp daf cee gaaw muy buntu bii nii nga xam ne moom la Omar nekk muy 7e buntu dafa gaaw ci wàllum nopp loolu sax koo xam ne day nopp tubaab moom côté bi bu ko ci jaaralee daal di ut bëy bu xonk sexal ko bëy bi ren di bëy bi jël bopp boobu jullee ko comme ni ñuy jullee néew balu fettal la waaw xaatim bu doy waar la muy murabba daf cee gaaw lool ci wàllum nopp suñu duggee ci numéro 7 bi numéro 8 bi tey ji boo xoolee ki fa dëkk muy askan bi ñuy wax ayuba mii nag tey moom moo tax ki nga xam ne tey dafa bëgg am cash bu tey dañ ko koy liggéeyal am yuñ ko boolee mu jëlit bi nga xam ne mooy askan bi ci topp muy jibreel ñu am yuñ ko boolee incha allahu taala cash bi da koy yomb waaye ki nga xam ni problème wala feebar boo xam da ko na di génnee àdduna mën nga ko cee faj muy ànd ak mbiru tànn dégg nga waaw moo tax mu doy waar loolu dégg nga tey jii ki nga xam ni tey mooy 9e buntu ki nekk si voyage tey boo fa dugalee soxla moom Youssouf mi bokk nañ fa côté boobu doole daf ciy gaaw loolu dégg nga ci wàllum voyage tey ji moo tax lii dafa yaatu naa yem foofu dégg nga man moom bu may wax si xam-xam du ma doyal dégg nga ndax asaar moo yaatu te dafa doon loo xam ni tey boo koy jàng da ngay jéem a maîtriser lépp te man ba may jàng réew waaw jikko jooju laa yor tey man lu ma xamul dama naan xawuma ko lu ma mën dama naan mën naa ko waaye lu ma ne la mën naa ko na sa xel dal tey askan yi mën naa cee liggéeyal nit taal ko te dootul fay ba abadan moom nag li gën a minimal pour ma toog di ci liggéeyal nit muy 250 000 ma toog tojal la askan yi mën na koo liggéey am na 16 bunt yi ma daan wax barki démb la xaw ma boobu pour ma toog liggéeyal ko nit di nga yëkkat 3 millions jox ma lu mu gàtt-gàtt kon nag yooyu dafa jar a xam bu baax a baax ci askan yi léeg-léeg ma jox ndeysaan nit ki sangat mu ne ma da nga ma ciy jox ay kayit boo xam ne ay tomb kasalaam fekk mooy code ba dégg nga bu ñu bindee nañuy bind am na yoo xam ne faaw nga laal si wàllum askan parce que bu fekkee nit ki dalaa laal si mystique day toj bu fekkee nit ki dalaa liggéeyoon liggéey bu bon day toj bu nekkee dañ laa tëj ba mënatoo am dara boo laalee askan da ngay ubbeeku say mbir day dox bu baax a baax ba yéem na kon loolu dafa jar a xam te dafa jar a maîtriser si wàllum askan yi te askan nag moo xam la benn jikko lañ yor ñoom lu ñu nar a def dañ koy def waaw bu fekkee da nga bëgg ubbi nit ki rek moom du ko ubbi tey nit ki dafa njaalo mu toj wala nangam nga tey mën nga bind aaya wala dara jox ko nit ki yàlla natt ko mu dugg ci yoo xam te gars yi léegi dañoo doy waar mu njaalo wala dara ay mbiram yëpp tëju dégg nga tey moo tax askan yam ak sunguf te askan bu nekk dafa am sunguf suñuy dox léegi moo composé sunguf ki xam ki ñëwoon tey que tey nit mën ñëw fekk ngay composé sunguf bu xamul mën na ne non sunguf bi tooke la ci bi fekk déedéet sunguf yi boobaa basé wu ma ci wàllum sunguf ni ñu ko mag ñi joxe waaye damaa basé wu si wàllum askan parce que kenn ku nekk am na nature am si wàllum askan tey ji exemple nga doon seetal tey ni tey exemple daamal ñëw doon damir bi muy Aliou dégg nga tey ñëw ne doon damir bi te exemple tey ki topp ci daamar tey exemple beneen askan ñëw topp ci exemple Omar ñëw topp ci Ousmane ñëw topp ci dégg nga léegi tey exemple Moussa ñëw topp ci dégg nga waaw léegi nag tey bu fekkoon tey bëccëg laay seet gi wax na bu fekkoon guddi laay seet gi waxul daa damm loolu nag sañu ma ko feet détail internet waaw sañu ma ko feet détail dafay am lu ma fii rek yam naa ci dégg nga waaw tey jii tey am na ñu lu baree bari si Ramli sañu ma cee détail exemple dégg nga tey waaye lii nag loolu nag lu ma rëcc la rek ma wax ci waaw ndax Ramli am na nooy tombee mu wax nga xam ne Ramli bi wax na am na nooy tombee mu wax nga xam ne Ramli bi waxul waaye nag si yii nga koy xam yii mooy global bi bu doonul yii am na neneen noo koy xamee ci biir Ramli bi
waaw ci ñaari askal kase bu ñu ñëwul nga xam ni seet bi wax na waaye da ngay xool instant yooyu ngay seet waxtu yi mu doon te dafa am waxtu yoo xam ne dafa gën ci seetu ramli du juum waxtu yooyu lu mu ci wax dëgg la tey lu mu ci wax jar naa duma sa doom waaye am waxtu yoo xam ne lu mu wax jarul dóoru sab doom yooyu yëpp jar na xam kon ramli yamul ci seet kase waaye lu mu mënul amul dégg nga kon nag kontaan nañ lool di wax jërëjëf mucc ak mos yal na yàlla barkeel def tawfiq ak xéewal amiin jërëjëf amiin waaw jërëjëf sëñ Aliou Niang yaakaar naa mbokki internet yi ñoo ko déggandoo tey sëñ bi li la leen indiloon si wàllu ay koto ramli kon di leen jox dig daje rek si yeneen émission incha allah